baa ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan Siteu ak Boy Sadio ndeysaan Siteu a ngi noonu taxaw di def ay débat débam di def ay dernière galaajam am na sengoor gu mu yor jox na ko coach bi nee na ko jox ma benn sengoor ma xool ndeysaan lonku na ko sa loos wa jël na beneen sengoor bu weex taalal na ko Boy Sadio ndeysaan mu koy takk si ndigg li takk na ko si ndigg li moom Siteu ndeysaan mu ngi noonu grand combat baa ngi noonu déggal loolu supporter Siteu ñoom ñooy woy noonu ndeysaan waaye Siteu ak Boy Sadio ngi noonu am na lu mu yor na benn butéel bu ndaw sotti na ko si yaram bi nee na pare na man pare naa bu yàgg adversaire bi ñëwee baax na Boy Sadio dama ko gisee dafa mel ni ku xaw a toog si confiance ndax Boy Sadio est-ce que décidé wul tey ndeysaan mi ngi noonu ñu ngi leen di présenté ndeysaan ñu ngi noonu si parrain bi ñoom ñaar ndeysaan mi ngi noonu ndeysaan mi ngi noonu grand combat bee si des ginnaaw bee spécial bi jàllee Boy Sadio ak Siteu ñoo war a bëre ndeysaan mu ne combat bu am solo ndeysaan Siteu a ngi noonu ba léegi mu ngi si ay bagaasam am na beneen mbuus mi yor noonu am na lim siy génne ndax sunguf la wala déet diw na ko si yaram bi waaye Boy Sadio ngi noonu taxaw ari bankay lamb di ko xool ne la ko yëkkatil say loxo ma xool la yow Boy Sadio mi ngi raay yaram bi ndax nin na wala niinul ndeysaan xool na si kanam waaye mi ngi dem si ginnaaw di xool tànk yi ndeysaan mi ngi noonu Siteu a ngi noonu Siteu ak Boy Sadio ndeysaan muy combat bu rëy combat bu am solo si ñoom ñaar si seen carrière mi ngi noonu Boy Sadio njàpp na ñëw na taxaw na si digg géew bi ndeysaan moom Siteu mi ngi noonu arba sifle na ñaari xale yaa ngi lew too ñoom ñaar Boy Sadio ak Siteu bu Saloum moo leen wan ginnaaw Boy Sadio moom ngeen jàkkaar lool Boy Sadio ak Siteu bu Saloum attention Siteu bu Saloum dem na léegi waaye demul waaye Boy Sadio ngi koy déglu ñoom ñaar ñu ngi lew too ñoom ñaar grand combat de la soirée ndeysaan ñaari xale yaa ngi lew too ñoom ñaar Siteu bu Saloum ak Boy Sadio attention Siteu bu Saloum jël na Boy Sadio bañ na rasu na Siteu bu Saloum ak Boy Sadio Siteu bu Saloum takk na ko Siteu bu Saloum takk na Boy Sadio Siteu Saloum takk na ko Siteu bu Saloum takk na Boy Sadio lum nar Siteu bu Saloum takk na ko Siteu bu Saloum ak Boy Sadio attention oh Boy Sadio daanu na Siteu bu Saloum daan na Boy Sadio Siteu bu Saloum daan na Boy Sadio la ilaha illallah Boy Sadio daanu na ndeysaan xale bi Boy Sadio lu ko dal ndeysaan Boy Sadio ah nañu xool lu xew nañu xool lu xew si Boy Sadio la mën na champion la waaye mën na bëre waaye mais moo koy tànn oh loolu moo ma jaaxal nee na bàyyi na xale baa ngi noonu oh ndeysaan mi ngi noonu Siteu bu Saloum ma ngi noonu am na ndam si kaw ki nga xamante ne nii moom mooy Boy Sadio ndeysaan mi ngi noonu di wax ak katsum ndeysaan di saafonte ak moom jëla loolu ndeysaan surtout am nga ci cër bu doy waar bu ñu la jàppalee encadré la teg la fu ñu war teg mbër wóor nga mën a dégg daali ndax li lay daan du sa yaafus mais kenn xamul lan la kon defaru waatal te nga xam ne ki la daan xale la moom aussi nekk si buntu làmbam war a percer war a prouver tey su la daanee du gàcc nañoo ànd ak yow encouragé la nga dem defaru waat dellu si waat si làmb jërë ngeen jëf yéen ñu doon suivre di leen jaxaat di daje très bientôt si yeneen événement waaye si yeneen reportage ak yeneen qualité jaay ngeen jëf célébré. mi ngi noonu am na solo. dara ñu noot sa gannaaw. ndeysaan mi ngi noonu.